diggante ñaar kuy jëli sa morom. man baabaal mu ngi arbitre sifflé ma taxaw di yembaree man wala may wëri ay sax wala may bëri ay laal si géew bi laa ko fekk du ma ko daan kii du ma ko tànkal nii toog du ma ko daan ko lii bés bu mag la de arbitre génn seen diggante kuy jëli Mor nee na foo ne mu fekk la fa bu taxawee laa moom lu yàgg kon dama arrière waay su taxawee laa moom lu yàgg man ñàkkuma fayda sax ba kii di ma téye ñàkkuma fayda ba kii di ma téye kon daje la Mor man li ma lay laaj ci Bawol laa lay laaj téléphone yi dafa nekk gis nañ Tapha Tine dafa bëre ñàkk gis Mbaye Gouy Gui bëre ñàkk kon combat bi nan la mën a def ban impact la mën a am tey boo ko bëree am ci ndam wala nga ñàkk ko lan lay def ci Bawol quoi loolu yàlla suñu borom moo ko jox Tapha Tine jox ko Mbaye Gouy Gui man nag bëreeguma yàlla na ma yàlla suñu borom may ndam si kattanu yàlla mais Bawol yi sonn nañ loolu la bëgg a wax waaw sonn gi dina mës a neex allah kulli lu la yàlla teg rek xam ne moom nga est-ce que defet yooyu metti lul sa combat ak Diop 2 metti voilà ci biir bëri xale man mooy metti yow yaa ngi bëri combat boo xamante ni xamoo ci dara combat boo xam moom xamu ci dara lay bëri xamu ci dara bu ñibbee këram bu la fen dee ba mu ñibbi këram lay xam ne combat li ma ko waxoon dëgg la xamu ci dara kii maanaam dafa jàpp ne Serigne Seye bëree li ñu la yëpp dañ lay nax man ko consul boo bu fekkee Serigne Laye bëri teg constant bi man neex naa ñaanal bu fekkee Serigne Laye bëri neex naa ñaanal ndax damay attaqué damay koñe damay gagné kenn musuma jëpp si lam musuma daane mu karal yow ñeme ngaa attaqué kii Baye Balla yaa ngi dégg wax ji Baye Balla yaa ngi dégg wax ji bo musuma daane mbër kaat appi musuma dàq si géew musuma arrière kenn musuma tëbal si biir lamb kon su dee Serigne Laye bëri kon Serigne yi nga xamante ni ñoo tax may bëri ba man neex naa ñaanal te Serigne balaa mën liggéeyam dëgg yor mbër mu neex a ñaanal mbër mu ñeeme mbër mu mën li muy def xaw ma nag dégg ngeen ma wala déggoo leen ma voilà léegi Aïcha bismillah abo wala c'est abo dafa nekk sur la bataille psychologique moo ñoom ñaar ku ci nekk sa communication yaa ngi aspiré sa morom pour teg ko ci axe boo xam ne du axe boobu waaye bu leen fi wax loo xamante ne boo leen ñëwee doole da ay stratégie ngeen fi teg amoon stratégie dëgg leen seen bopp de yow combat Mor Mbaye kii bu dëgalee moom day tur rek moom suuf mais Mor Mbaye doon tàllee ko bu dëgalee moom Mor kankang mais ak doole bu dëgalee moom bu dëgalee moom Mor Diop nemee de dama xeexal nag Mor xeexal nag sama benn morom si lamb xeexal nu ma xamul sama benn morom si lamb per bégaay lu sorewul jarul wax jar na wax de fii waxuñu fi indi jar na wax jar na wax fii wax moo ñu fi indi xam nga dóor yi fii wax moo ñu fi indi am nañu ko wax buñ toogoo si jëf rek jëf buñ toogoo si jëf dañuy jëf moo fii waxuñu fi indi da ngay wax jox ma wax teeloo la da ngay jëf jëfal ba jëm si yow da nga bëgg fii quelque leen teg yow est-ce que loolu sa problème moo ngir yàlla boo moo bu arbitre wàccee loxom nga ñëw duma arbitre su ne fër Mor ngir yàlla ñëwul duma non c'est-à-dire Bamba dafa ne yéen ñaar te yéen ngeen wax ni yëpp bëree ngeen bëgg a def mooy maanaam arbitre bi soufflé ci bëree ngeen jëm mais te Mor dafa ni bëreewuñu dama ko duma bëree ki bëreewuñu waaye duma mu tëdd Modou Mbaye Bamba kenn ki dafa am xeex bu ko arrangé kenn ki am xeex bu ko arrangé benn man de xeex bépp lu ñëw arrangé non defal ndax yaa mën a xeex ki am day laaw booy tourné ki daa mën a xeex Mor bi laaw daa mën a xeex ki daa mën a xeex kuy laaw kii di laaw booy tourné nga ne kii Mor ki daa mën a xeex mos nga ma gis ma tourné sama laaw daa mën a xeex la arrangé ah yow doon mooy suñu jàmm na teg samay combat Mor bu dee ma ko dee tëgg ay waxu xeex ay waxu duma mosoo fee duma mbër si làmb yow bu ma la jàppee billahi dama mosoo fee duma mosoo duma mbër si làmb yow ngay tapé Mor ya tapé Mor nga Baye Thiam baal ma boo xeexee billahi wallahi wa taala da ngay tourné gis sa bopp suuf Mor maa la ko wax fii boo xeexee da ngay tourné jékki-jékki làmb gis suuf mais Mor naa li mu mën a nekkee mën na bëri maa ko daa ko bëri père man maa ko bëri téeméeri junni yoon man mënuma bëri seetaan naa mu daan jël bu rëy mënuma bëri père maa ko daa ko bëri man si li ma gën a dégg si yow moom laa nam moom li ma gën a dégg si yow yooxu boobu noonu man yoo xam ne biiw du ma dégg biiw mais Diop de pan nga teg lii boo Diop dafa kàttu bëri ci li mu wax man xale la mais dafa assuré boppam dama nee naa la juróomi mbir yi dàq bëri si làmb ci laa bokk juróomi mbir yi gën a gëm seen bopp si làmb ci laa bokk gëm sama bopp moo tax ma ñëw fii bu may tax doo mbër mais kii la ko yebee lan doo sàmbee doo dara sama bopp fi ma xool fii fi ma nekk si làmb maa fi indi sama bopp ma yenu loxo wax sama gëm-gëm mbapat 12 combats 12 victoire laa def ci loolu mbay sax war na leen am solo public bi may dérélé si làmb si mbapat laa ko fondé indi ko ci biir arène bi
amul mbër bu ñu taxaw ci lamb ji dàq ma foomi. da nga koy laaj ndax mbapat yi mën a def bëri dóor wala bëri dóor. non bëri chef. loolu c'est problème la. man dama def 9 combat booy ba. le Modou Mbaye seetaan na ma. kon war ngaa jàng dama ay professeur li ma jaaxal bool fan yi neexul de. waaye bawal moom dina mës a neex. te combat bii lay neexee. bàyyi loolu bawal yàlla su neexee moo ñu teg ci koogi dañ ko wàcc te dinañ ko gën a aj koogi. yow naqaru bool nga bëgg a yokk yow. naqaru waa ji. waa bool jàmm laa si ko ñoom ñëpp. am naa fa ay nit am naa fa ay supporter jàmm laa si ko ñoom mais waa ji koogi dañ ko wàcc kenn ko naan. borom soow mi du naan soow. soo mi nee naa kii du naan morom du naan beneen morom du naan beneen morom booy bi dafa def 12 combats ba pat daanuwul. waaw def 12 combats. 11 combats daanu. comme booy bi maanaam musul daanu. musul daanu ci 12e combat. waaw yow loolu wallaay laa si bala nga xam ne may wax ni dëgg la nga yoroon micro territoire dugub bi am na problème ah. waaw ñam na benn de am na benn. kon tàgguma sama bopp naa ko sama bopp lu ma mën a def rek du ma yàlla la mais damaa bëgg moo xam ne am na sérieux combat kii sérieux combat bu nekk bopp am na ko problème. ah dañuy wax. wax baax na de boo waxul sa soxla du faju wax baax na wax baax na de yàlla wax combat bi ñëw na voilà. Diop xam nga sax bu ñu nekkee fii di mbiloo mbaaloo. moo ñu fi indi de damay xaw a ñeme. moo ñu fi indi man ragal ma koy may góor yàlla muy takk tuba ñu ñu ragal ma bilaay wallahi la bu ñu bàyyi woon fii rek man am na mu kii Mor mi xam nga man dañu xam ne tàppat la Mor mi tëgguñ suñu combat taxawul ñu jógee làmb di génn Mor ma nekk si ginnaaw mu tourné gis ma rek daw di saw la nga xam ne kii tàppat la te bëréewu barki alxuraan kër li may wax su dee loolu dëgg ma wax dëgg ma wax ay détails waaw dëgg ma wax jigéen léegi fa ma nee tàppat la waaw li may wax barki neeru alxuraan yàlla dem tàgg ma sama yaay boo jur waaw kon fan la loolu fan la arène nationale fii Mor nga ne ma tàppat yaay tàppat bu mag yow gis nga kii te borom bi defuñu dara Mor kakak bi barki sëñ Abdul Karim ñu may yaakaar tapé ci àdduna sëñ Abdul Karim Mbacke ñu may yaakaar àdduna àllaaxira ci mësuñu sax janoon bi bu tëdd barki yonent yàlla Muhammad xam nga ne yow li nga wax yow bañ egg si Mor mais est-ce que li ngeen wax nii di ngeen ko def. Mor bañ egg si loolu est-ce que li ngeen wax nii di ngeen ko def. la bataille de Danki est-ce qu'il aura lieu. permu man gën naa ne tapé la day yoru de tapé la li may wax nii xoolal jamuma fii tapé la day yoru soo bi ne prix boo xàccee mu daw yoru day yoru li ma doon tiit si combat day yoru de tapé moo la xam naa ko li ma doon tiit si combat bi maa ko nekk xale maa ko nekk xale maa ko tacté bi li ma doon tiit si combat bi buur gisuma ko dama doon si état de physique ñoom ñaar parce que gis naa ne ñoom ñaar seen état de physique yi dépassé wul gis naa Mor ni mu meloon la mel maanaam bërekat toujours rek comme état de physique boo xam ne boo ko jëlee mu teel a bëri waaw gisuma comme kii voyage na ñëw mais dama li ma ko doon tiital ci làmb gisuma ko. mais nag Mor Kang nen dafa tegle. non kii non xam nga tey kii nii. 1500 yére laa sol damaa tegle waaye arène nationale bu ñu yeggee ñëpp. waaw permettre nee na damaa liggéey da nga wax yow nga bàyyi kee yegal analyse. yow bismillah abo buur ñoom ñaar laa la wax comme ñaar ci état de physique laay wax. état de physique ñoom ñaar. gis naa ñoom ñaar seen état de physique dépassé wul. parce que bërikat toujours li mu war a moytu rek mooy jël masse boo xamante da lay téye bëri. du masse gis nañ ne Mor mu ngi fi Diop doo mu ngi fi. man gëm naa ne ñu livré combat bu neex. mais Mor li ma koy wax rek mooy na sóor bis bi mu jëm parce que bis bu dangereux la jëm parce que ki muy bëreel ndaanaan la. Mor li mu Mor ndaanaan la super ndaanaan la. doomu ndaanaan non non xam nga déglu rek. ndaanaan la kii gëmu ko Modou Mbaye daanaan Modou Mbaye wax naa ko léegi ci wax Modou Mbaye wax naa fi muy wax léegi de naa ko yaay bëri combat boo xam ne xamoo ko sax wax kii sa war na ko yaay bëri combat boo xam ne xamoo ko yow nga jàpp ne man naxa la yow loolu naxa de
booy man damay doon sulaar doon sax sulaar. yow man dama Seydina Muhammad. yow damay doon sulaar man man du ma sulaar du ma dara waaye sulaar du ma yeb de. ah baax na sulaar du ma yeb. loolu nga jàpp rek sulaar du ma yeb. yow ba ngay doon sulaar doon mu sulaar man doon sulaar rek. ànduma ak sulaar xaw ma sulaar. yow yaay sulaar. mooy sa problème may teg gars yi xel rek naxa teg leen xel naa ni problème. Kanka da ngay teg. Kanka kii sama problème duma bu mu tëdd laa sax ak moom. non mais lan mooy seen problème lan la da ngeen mës a bokk gel. bokkuñu dara kii bokkuñu tous man ak moom duma ba mu tëdd. man doo mais dara bëgg a jàll rek bool mooy daw sama yar bëgg a jàll. ba ñu yegg si incha allah wax nga dëgg xam nga te bool neexul fan yi. père man ñaamul ñaamul irsan bay nga passage waa Sakal préparé nga ci ñoom ñaar ku nekk sa benn combat Louga gépp maa lay waa ci lamb ñaar am na combat bu bëre événement combat bu neex bii est-ce que yoonu la am nga ko yooyu la du yooyu yëpp bu soobee yàlla bii est-ce que Siteu bu Ngor la bu la bindee dina nekk yooyu est-ce que armée bu ngewel la kii Mor Kane bu jeegee waaw bu jeegee mooy raw ñooñu ma laaj leen yéen ñaar seen combat bi dafa combat bu am solo léegi bu ñu xoolee bu kii Ama bu Yaraax la as léegi bu ñu xoolee bu ñu ñëwee léegi ci côté entraînement bi ak ci préparation bi est-ce que tey jii yéen ñaar ñëpp ni ngeen di waxee c'est-à-dire yéen da ngeen ñëw nar a livrer combat bu gaaw mais ñu ñëw ba ci bis ba combat bi yeex HBK xam nga laa day tëddee noonu léeg-léeg waaw léegi yéen ñaar préparation bi est-ce que loolu mi pare ngeen ko Mor Kang Kang combat bu gudd bu am xeex bu saf Diop 2 man pare naa plan yëpp man plan yëpp bu lamb ji laaj si kattanu yàlla mbaax est-ce que di nga attaqué bu combat bi père man attaquant la xanaa c'est la samay lamb ah ouais mais bon attaquant football sax attaquant point laay tax te damay dugal force ah bon football kon moom man doonu ma attaquant point yow lan nga man doonu ma attaquant point lan nga man dama koy gérer man maa di góor yàlla défenseur fi Ramos nekk fi laay taxaw 10 semaines défenseur bu arrêté défenseur bu arrêté boo man Ramos la défenseur boo tiim Modou Mbaye yow da ngay sal football bi mais défenseur bu arrêté xaalis boo yaakaar ne ñoom ñaar muy jëkk attaqué non ñoom ñaar Lewandowski Sergio Ramos ñoom ñaar xam naa ne dañuy daje parce que ñoom ñaar du ñu ay song ñoom ñaar fooruñu si song ñoom ñëpp ñoom ñaar ñëpp ay bërëkatu géeñoo lañ yooru kan la de non ñoom ñaar def ay bërëkatu lañ ñoom ku nekk sa premier combat ku ci nekk ñoom ñaar sa premier combat ba ci sa combat yi nga bëri yëpp fi la ñu fekk seetaan nañ ko ay bërëkatu géeñoo lañ ay mbër lañ yoo xamante ne xeex bi ñuy wax gëmuñu ko dañuy daje ñoom ñaar dañuy bëri combat bi si bëri lay jeexee léegi yéen est-ce que li Khadim wax kenn mën na ko wax ci yéen ñaar war de mooy war de kii bu ko neexee ñu toog non maanaam est-ce que mën na ñëw xaar kenn ñëw indi saxal xeex def lu xaal man sama question tontu naa ko de dinaa wax bu ko neexee premier 10 minutes ñu xeex ko amul taxaw Mor yaa ngi soogale pomme oui damay tël borom tël ko mais Mor Kang Kang Mor yow kii naka lay defee 11 victoire nga ne doon nangu ndaanaanam daa soxor mënul soxor la daa minimiser ko ci combat daa soxor mënul soxor la moo tax du ko nangu lan lay wax ak ndaanaan may wax sama ndaanaan ngay lii man maa ngi def 13 combats non dama 10 victoire laa am moo ko la moo fa mu toll 11 combats yi mu toll woon man 11 combats yi ma toll fa laa daanu te moom 11 combats yi si lay daanu lu tax nga minimiser lii man maa la ko wax da nga ko xeeb ci bu la yàlla nga tawalay bulet déggal mu naan bulet yow dooma daa rek xam naa boo dama laal moo naan duma bulet mais nga laal lu ma la mën a xamul réalisateur bi xool benn combat Mor Kang Kang après ñu ñëwaat ci Diop bulet ñu xool combat Mor Kang Kang après ñu ñëw ci Diop 2 mbokk ñu fàttali leen yéen a ngi ci face to face bi ay te bismillah Alioune Seye Junior moo ñu wan ginnaaw mbokk yi dimanche le 24 juillet mbokk yi bés la boo xamante ni bés bu mag la ci wàllu lamb kan lañ ci àndal Fallou Ndiaye le promoteur numéro 1 ndeysaan mbokk yi arbitre bi ni ngi wax ak ñaari mbër yi da leen di wax li lamb nangu ak li lamb bañ nee na sifflet moo leen di boole waaye moo leen di tàkkale laaj na ñaari mbër yi ndax pare ngeen ndeysaan arbitre bi sifflet na combat bi mbokk yi Pape Modou Mbaye le grand monteur maa ngi